xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy dooree xibaar yi ci Parcelles Assainies ginnaaw bi nga xamee ne daan nay simuler ab cambriolage de sa propre boutique pour masquer le vol d'un tontine tabaski. ci loolu yi day commissariat d'arrondissement des Parcelles Assainies daan nay déféré mardi 19 mai 2026 ca parquet ba commerçant bii di MTC moom mi dañu koy toppee détournement des fonds mise en cause bi nag dafa briser lui-même les cadenas de son propre magasin ngir nag daal di simuler ab sàcc goo xam ne nag daan nay jéem a justifier si yóbbu gi nga xam ne yóbbu na ko xaalisu tontine bi nga xam ne noonu la doon gérer mbir nag mi ngi concerné ab tontine organisé par MTC ab commerçant domicilié à unité 11 des Parcelles Assainies et en toute confiance un groupe composé majoritairement des femmes ñoom ñii day ñoo ko joxoon ab natt boo xam nag daal ab somme totale bu toll ci 1,521,000 francs CFA xaalis boobee nag daal moom mii day la waroon a joxe ci veille fête tabaski bi pour permettre aux adhérents de faire face aux dépenses familiales selon des sources de Seneweb proches du parquet. La supercherie a commencé à prendre forme le 4 mai 2026. À cette date, le commerçant a contacté en urgence les membres de la tontine pour leur annoncer une terrible nouvelle. Son magasin aurait été visé par des malfaiteurs pendant la nuit maanaam kon daal leen di woo xamal leen ci guddi gi nag ay defkatu ñaawteef ñoo dugg ci magasin moom ci loolu yi nag daal ba tey muy xam ne dañu ko cambriolé daal di yóbbu xaalis ba nga xam ni moo fa nekkoon yëpp mu toll ci 1,5 million bi nga xam ne moom mooy tontine bi. Sur son lieu de commerce le décor semblait parfait maanaam kon ci place ba muy liggéey nag moom décor bi meloon na ni dara jóge fa ngir appuyer version am nag les cadenas du magasin ont été retrouvés brisés au sol et le rideau de fer était à moitié soulevé laissant présager une infraction manifestée. Révisant des désavoués vaincus et suspectant de nombreuses zones d'ombre les victimes ci boobu nag daan nañu constitué en collectif ils ont décidé de porter l'affaire devant la justice et ont saisi le commissariat d'arrondissement des Parcelles Assainies à plainte formelle contre le gérant. Convoqué, interrogé par les enquêteurs, MTCI a tenté un premier temps à maintenir sa version des faits et à réitérer ses déclarations sur le prétendu cambriolage. Cependant, le professionnalisme des policiers loolu day mu daal di basculer kon enquête bi confronté aux incohérences flagrantes de son récit et posé dans ses retranchements par les hommes du commissariat. Le commerçant ci boobu nag daan nay craqué ci solution boobu MTC nag daan nay passé aux œuvres daal di ginnaaw ba nag mu daal di xam le ni moom moo inventé boobu lépp histoire ngir nag daal moom mi ginnaaw bi nga xamee ni daan nay dóor boobu lépp xaalis moo détruire kon cadenas si daal di forcer le rideau de fer de sa propre boutique pour simuler un cambriolage et brouiller les pistes. Quant à l'argent des femmes, il a avoué l'avoir entièrement dépilé à des fins personnelles. Au terme de sa garde à vue nag le commerçant de l'unité 11 qui a vainement demandé la clémence des enquêteurs a été présenté ce mardi 19 mai 2026 au procureur de la République près du tribunal de grande instance hors classe de Dakar. ci loolu day ci la ñuy jaaree ci beneen xibaar nourrisson brûlé moto dérobé oreille mordue la gendarmerie de Tivaouane Peulh transmet 4 dossiers au procureur Cheikh Diakhoumpa. En l'espace de quelques jours, la brigade de proximité de Tivaouane Peulh a traité 4 affaires distinctes mettant en cause 6 individus pour des faits allant de vol de moutons à la veille de la Tabaski. Brigade de proximité bu Tivaouane Peulh daan na traité 4 affaires yu wuute loolu yi daal tax mu daal di jàpp kon juróom-benni nit pour des faits allant de vol de moutons la veille de la Tabaski aux coups et blessures volontaires sur un nourrisson. Tous les dossiers ont été transmis au procureur Cheikh Diakhoumpa, chef du parquet du tribunal de grande instance de Rufisque. Seneweb ci boobu nag daan nay livré détail mbir boobee benn guddi muy guddi 17 mai ñaari mouton la ñu sàcc à la veille de la Tabaski ci guddi dimanche 17 mai 2026 au environ 21h. Le sieur F Dieng vendeur des moutons moom mii day le sieur F Dieng vendeur des moutons moo gis ñeenti nit ñu escalader le mur de son domicile. ci loolu yi nag daal 2 bêtes lañ fa daal di embarqué. Aussitôt sur une charrette, il a alerté immédiatement son frère S Dieng et tous deux se lancent à la poursuite des malfaiteurs à pied nus.
à pied parvenant pas à les rattraper, ils rentrent chercher un moyen de transport avant de reprendre leur recherche maanaam kon ci loolu yi ginnaaw ba ci lañ jëlee ab moyen de transport ngir continuer li nga xam ni moom lañ doon wër waaye ci loolu yi nag daal c'est au quartier Namora de Tivaouane Peulh qu'ils finissent par localiser les suspects. Les gendarmes en patrouille alertés sur place procédant à l'arrestation 3 hommes ñoom ñi danañ teg loxo FTG 35 ans peintre, BS 28 ans maçon, AT 22 ans tôlier, tous 3 domiciliés au quartier Fati de Tivaouane Peulh. Introsé, il n'y a en bloc affirmant sorti simplement d'un bar du quartier Namora. Au terme de l'enquête, les 3 suspects nag daan nañ présenté mardi devant le procureur Cheikh Diakhoumpa pour association des malfaiteurs, vol avec escalade commis en réunion et en temps de nuit, affaire de ab charretier surpris en flagrant délit de tentative de vol de moto. Le samedi 16 mai 2026, le sieur E.M. Sow aperçoit depuis sa terrasse benn waay boo xam ne nag daal mi ngi ànd ak complice am dekk nag doon attaqué à sa moto Jakarta ci la wootee nag ay avancé wam et la rescousse. L'alerte fait échouer le plan des 2 malfaiteurs wala malfrats. L'un d'eux prend la fuite, mais le second MF 25 ans charretier domicilié à Keur Massar est maîtrisé par les voisins avant d'être remis à la patrouille de gendarmerie. Introsé, il reconnaît les faits maanaam nangu na kon liñ koy toppee ci loo xam nag amu ci benn nakal ginnaaw ba muy xam ne nag dafa doon ànd ak benn complice boo xam nag daal moom mii la ko doon defal waaye lànk na nag ñu di wax identité kooki. Il a été déféré ce mardi devant le procureur de Rufisque pour association de malfaiteurs et tentative de vol. Affaire 3, ab commerçant blessé un adulte et brûlé involontairement un bébé d'1 an. Les faits mi ngi remonté mercredi 13 mai 2026 bi 16h jotee KN 29 ans di ab commerçant dëkk ci Tivaouane Peulh moom mii day moo doon xeex ak Estouré neveu de plaignant Idabo. Séparé une première fois, il revient peu après avec des amis charretiers pour en découdre. Idabo ci boobu nag daal di saako ci moom mu daal di quitté ci lieu yi. En réaction, KN s'est jeté sur lui et le blessé au cou et au bras gauche. Il se rend ensuite au domicile voisin de Kafati. Ginnaaw ba ci la demee ci fi nga xam ni moo di domicile Kafati daal koy menacé ak li nga xam ni moo di ab daggiti xottu bouteille. En préférant des injures dans un état d'ivresse, il renverse une bouteille d'eau chaude maanaam ci loolu kon nga xam ne dafa màndi woon ci la daaneele ab bouteille ndox boo xam dafa daal di tàng poussé sur un fourneau occasionnant de graves brûlures thermiques sur le nourrisson Ifati âgé d'1 an maanaam kon loolu moo laal xale bi nga xam ni Ifati la am 1 an ci naaw ba ci lañ ko évacué en urgence ci fi la nga xam moo di centre de santé de Keur Massar. Le certificat médical établi fait l'état d'une incapacité temporaire de travail de 13 jours identifié et interpellé KN reconnaît les faits. Il a été présenté devant le procureur de Rufisque pour coups et blessures volontaires, injures, menaces et violences suivies de brûlures volontaires. Ci loolu yi nag daal affaire 4, il mord l'oreille d'un créancier pour une dette de 1500 francs CFA. maanaam dafa waroon a fay borom 1500 francs CFA jaral ko mu laa di matt nopp ki mu waroon a fay. Lundi 18 mai 2026 ab banaan histoire boo xam ne ab bor la boo xam ne nag daal mi ngi toll ci 1500 francs CFA moo waral ab agression. Dédé 22 ans di dawalkatu saret dëkk ci Tivaouane Peulh moom mi moo waroon jox 2000 francs CFA au sieur AB Bay. ci loolu yi nag daal mu daal di koy jota avance lu toll ci 500 francs desel ko 1500 francs CFA. ginnaaw bi nga xam ne nag doon na ko laaj xaalisam di ko répété Dédé perd son calme daal di jàpp nopp ANB Bay bii nag daal nopp gauche bi daal di koy matt ba mu bëgg a dee. ginnaaw ba ci lañ ko yóbbee ci centre hospitalier national université de Fann où le certificat médical établi constate une incapacité temporaire de travail de 10 jours. Intéressé Dédé daan nay nangu nag li mu def ci lu amul benn contestation waaye daal sàkku nag ñu daal di koy jégal ci jëf jooje nga xam ni daan na koy def mooy matt gi nga xam ni matt na ko nopp jàmbur gi. Abass Ndao, le film de l'évasion ratée des Mara milliardaires. Rattrapé à la Gueule Tapée, le marabout Serigne Afay alias Mara milliardaire détenu à la maison d'arrêt et de correction MAC de Rebeuss daan nay évadé ci ab extraction médicale au centre hospitalier Abass Ndao de Dakar. ginnaaw ba daan nañ koy rattrapé au terme d'une course-poursuite d'après les révélations de l'observateur. Mbir mi nag mi ngi xew jeudi bi ñu weesu dafa profité ci ab autorisation de se rendre aux toilettes pour se glisser par une fenêtre et prendre la fuite. Son évasion a rapidement été détectée, déclenchant
Une course-poursuite dans les ruelles de la Gueule Tapée, au cours de laquelle il a été rattrapé et maîtrisé in extremis par les agents pénitentiaires. Replacé en détention, il a fait désormais l'objet d'une nouvelle procédure pour tentative d'évasion, ce qui alourdit son dossier devant le cabinet du juge d'instruction du tribunal de Pékin-Guédiawaye, pointe la même source. Il a été arrêté dans le cadre d'une enquête menée par la division des investigations criminelles DIC sous la supervision du procureur Saliou Diko. Il est poursuivi pour association de malfaiteurs, actes contre nature, pédophilie, viol répété sur mineur, transmission volontaire du VIH, rébellion, mise en danger de la vie d'un fonctionnaire de police et blanchiment de capitaux. Enquête bi daal day porté ci ab réseau boo xam nag daal ab réseau de prostitution impliqué un mineur de 16 ans la. Mise en cause bi nag daal moom mi doon na jéem a daw dem làqatu ca Gambie lu jiitu loolu tamit ginnaaw ba moom maanaam milliardaire bii nag daal daan nay profité woon sax ca faux malaise bu yaayam defoon doon jéem a rëcc ba daal di sax mbëkk ab policier boo xam ne dafa nekkoon ci liggéeyam ak otoom ci la foncé woon ci kawam. Abonné leen activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.